salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi nii toog ak Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif di jëwriñ ni Mbalem Touba li nga xamante ne bii Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko sant mboolem murid yi rawatina njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall saa bu ñuy waajal màggal muy benn fan safar ak gannaaw buñ gàmmoo ba noppi noo ngi nag fas yéene jublu ci ñaareelu mbale mi mooy gannaaw gàmmu tombeek ajjuma di fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu sëriñ bi kàddu yi soññe yu jëm ci mbokki taalibe yi jëm ci Mbalem Touba bi. salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. sëñ Mamour ni ñu ko waxee rek na demee dañ jotee ndigal li wala bu ko Cheikh Mountakha jotee ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ne ko nañ seetal dëkk bi sëñ Tuubaa balaa taw bi sëñ Tuubaa yi ñëw te loolu defe naa 2008 la woon boobaag léegi sëñ bi dañoo tëralal ba magal gi jub dañoo war daje seetal dëkk bi magal jaare dañoo war daje seetal dëkk bi bu magal gi jub si bëri benn fan safar daje woon nañ saral ko léegi nag ñu war dajewaat tam saralaat ko daal seetal gi nag suba rek lay doon ci ajjuma ji ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weer bi ñu wax nañ ci ñëw ay woote yu bari bari waaye woote du doy ndax yéen yi ñu am mooy saa suñ dajee la suñ bëgg ñu defal ko nu mu ko bëggee dañoo bëgg bu suba bi ñu dajee taali bi yëpp génn ñu seetal dëkk bi ci suba sonni ko gënaan suba mën a yeewee ko kon nag ñu ngi soñ ñëpp. amul ndox mi moom sëñ bi xalaatu dara ndox mi. waaw ndox mi day xalaat nañ ci ndax yërëm nañ ñi nga xam ne ndox mi dafa nangu seen i kër gis nañ it ñi nga xam ne ñëpp ko bokk mooy Tuubaa ku fi bëgg a jàllante ku ne yaa ngi say jafe-jafe ndox mi waaye nag dañu daal di xam ne da ci am loo xam ne bu ko suñu borom andee itam tey mu mel ne sëñ bi da ko ñaanoon ci ba mu ne wa maskani sallim minal fujjaari wam noonu alal ahri bi maayen jaari kon maawoon jaar yi moom waaw muy am Tuubaa boobu bu amee nag leneen li dañuy ànd ak moom di daw ci biir dëkk bi li ci ne ci biir kër yi loolu li ci ne ci barab yoo xam ne ndox ma nag dafay bëgg andi lool ñu seet nu ñuy def ba man ko woyofal rek waaye moom koo gis ne da nga xam ne ba suñu borom andi daa neexut a daal di jaaxal ci benn bis ndax amoon nañ ay moto pompe amoon nañ ay yu nekk waaye loolu mën ngoo xëy yendoo def ndox mi jeex mu fanaan ne ba taw mu remplir ba tax na moom dañ ci am façon nekk ci rek fexe mun ci am di ko ci def ba bokk suñu borom bi waaye fa yan matériel la ñuy soxla ci mbale mi ci kàddu yu mujj yi. ñu bi ñuy seetaan. moom dañoo wax ne liy tax mbale am mooy ak bale ak rado ñooy ak bulet ñooy matériel bu ndaw bi bu nappee dañ ko teg ci kawi oto ñu yóbbu ko ci tool ko ñu oto bañ koy teg dañ koy am gasoil ñi koy bale war nañoo am dañ leen jox ñu añ yooyu yëpp nag mbali da koy soxla ba tax na kon ku ci bëgg a jàpp na ci mën a jàppe rek fekk nañu soxla